Serigne Cheikh Ndigal Fall doon na ko ràññeeku lool ci umma islamiya bi rawatina ci yoonu murid jëmm ji ndaw yu bari làq ko ci seen xol bëgg ko am ci moom cofeel gu mat sëkk mu bari lool xeeti xam-xam yoo xam ne feeg na ko dajale ko waaye itam du ko wane benn yoon lu dul rek foo ko fekk dafay woyoflu ak di suufe jëm ci boroomam jëmm ji doon na gaynde ko ñeme lool ab àll fesaloon ko ci tooli Xelkom en 1993 waraloon ñu dippe ko gaynde Xelkom taxul mu xàddi benn yoon wala rek muy wane li mu doon Serigne Cheikh Ndigal Fall foo ko fekk mu ngi ci àll bi di góor ak di xàll ngir rek gën a mën a liggéeyal boroomam Serigne Cheikh Ndigal Fall xam ñi mu àndal waral mu am cofeel gu mag a mag ci taalibe yi waaye itam doon ko woyof te amul yéeg-yéeg ci doomu aadama yi Serigne Cheikh Ndigal Fall doon royukaay bu mag a mag ci yoonu murid rawatina ci képp ku di Baye Fall waral rek saa suñu taalibe yi di fësal seen bëgg ak cofeel ci moom di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér Ndigal Gueye communicateur moo doon barkeeloo kàddu yi di sàkku ñaan ci mbokk taalibe yi yépp